أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. kon mbokk yi ñu def ab taxaw seetlu ci jamono ñu toll nii nga xam ne yàq gi bëri na lool te boo seetee li ëpp ci ñu koy def mooy ñi ñu wooye ay boromi xam-xam koo xam ne jàng nga ba yor ay diplôme ñu fal la ci ab poste te nekkewoo fa lu dul yàq wala sax nga jàng diine ñu fal la fenn nekkewoo fa lu dul yàq ba pare ñu di la wooye borom xam-xam loolu moom mënta ne. borom xam-xam du yàq képp ku yàq rek nañ jàpp ne amoo xam-xam ak diplôme boo mën di yor nag ndax borom xam-xam warta sàcc ndax xam-xam bi moo koy won ne sàcc amul njëriñ. borom xam-xam warta këpp kees warta teg dil warta tiriyan warta def lenn lu yàq képp koo xam ne yaa ngi yàq rek nañ bàyyi xel ne yow doo borom xam-xam. moo tax imam ali radiallahu anhu ne woon al ilmu bil fahmi xam-xam mi ngi ci dégg li nga jàng nit ki bu déggee lim jàng ci la koy mën a jëfe waaye li nga jàng boo ko déggut doo ko mën a jëfe loolu moo andi problème yu bari ndax léegi moom ku jàngi woon rek la ñu xool waxuñ ki nga xam ne moom moo dégg lim jàng kan moo jàngi woon la ñu seet dëgg la ki jàngi woon moom mooy andi ki xam ndax buñ bëggee xool ki xam dégg lim jàng ca ña jàngi woon la ñuy dem waaye doonu ne nag ku jàngi woon ku ne rek yow yaa xam te nag xam-xam léeg-léeg sax da ngay gis koo xam ne dañ na moom am na xam-xam daa saay-saay rek déedéet ñaar yu mënuñoo ànd ndax xam-xam képp ku ko am mu yar la xam-xam képp ku ko am duutoo gisati leneen looy daw wati ndax imaamu ali dafa waxaat ne laa kanza anfa'u min al ilm amul lu ëpp njëriñ xam-xam ak loo yaakaar coffre-fort boo yaakaar denc boo yaakaar ndàmb loo yaakaar koom moo yaakaar xam-xam mu ko ëpp njëriñ léegi nag loolu ki am xam-xam da koy xam ki amul xam-xam nag maanaam ki nga xam ne jàngi woon na de yor ay diplôme wala mu mokkal bu alquran la mu mokkal lool addis yi waaye dégg ci dara kooku pour mu yàq day yomb ndax li muy jàng dégg ko xamul njëriñ li ku topp ci moom it mu sànk la ndax moom lim gëm mooy ay tappale loola jàpp ne ci la njëriñ la ne moom day jàpp ne njàng mi xëy na daa jàng nii rek waaye daanaka moom pour naxaate pour kenn du la nax ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan nit day jàng dañuy jàng pour kenn du ma mën a nax ku ma bëgg a nax dinaa la nax te kenn du ko xam nga yooyu yëpp ay xeeti tappale la yoo xam ne léegi ci la ñuy jiite ay réew moo tax musiba di am kon il faut ñuy defaraat yooyu fexe ba ñi nga xam ne ñoom la ñu teg ci poste yi doon ñu dégg liñ jàng léegi sax moom diplôme daanaka moom yomb na moom ay koo xam ne moom xaalisam lay ngàbb rek bu demee ñu jaay ko loolu moom léegi yomb na diplôme yomb na léegi wala yow nga nekk koo xam ne sa waajur sa baay wala sa yaay moom borom daraja la moom sam njàng moom daanaka moom ci moom la aju yow moom ngàbbal sab saak di dem ko ñëw rek bu dara desul lu diplôme moom mu waxtaan ak gaa yi ci suuf yooyu xam nga daanaka léegi moo am moo tax néew na nga gis kilifa gu doomam amul bëriwut ay diplôme kilifa koo gis daanaka léegi boromam moom ay doomam ci borom diplôme yi la ñu bokk te dara warulu ko rek lu day toppale diplôme nag duñ na bon na waaye ñu bañ cee basé ba jàpp ne ku yor diplôme rek yaay borom xam-xam bi ku yorul diplôme amoo xam-xam ndax diplôme day seede ne yow am nga xam-xam bu dee ni diplôme bi dëgg la waaw kon diplôme baax na waaye ñu bañ cee basé ba jàpp ne képp ku ko yor rek yaay borom xam-xam bi kon ñoo ngi ñaan yàlla mu def ñu tawfeex ak taysiir ba lépp luñ jàng ñu dégg ko wallahu taala